ki sàcc dafa sàcc ci biiram sàcc ci biir xolam sàcc ci biir pas-pasam soo koy sàcc ci biti noonu ko koy toppee ci mbooleem bàkkaar yi ki njaaloo dafa njëkk a njaaloo ci biir xolam nangu ko mu teg plan ya ba àgg ci jëfe ko ci saayir tasawuf nag daf lay jàngal ngay gàgganti sa bopp ci biir pas-pasu sàcc su bëggee juddu nga ne ko loolu du sama cër sama pas-pas ci yàlla weesu na loola fa nga koy saañee moo tax ku jàngul di jubbanti boppam ci biir dana jum lu bare ci biti alamul xaybi wa shahaada xaybu mooy li fàddu ci biir xaybu mooy li nekk ci biir shahaada nag dafay seede li ci biir rek waaye lépp ci biir lay xewee foofu nag ngay tarbiya sa bopp foofu ngay tàggat sa bopp ba pas-pas boo xam ne bu bon la bu juddoo ci sa xel ak ci sa xalaat dangay fexe mu bañ a am benn cër ci sa xol waaye bakkan lay faral di dimbali ko sàccal téléphone bi su ko defee jaay ko am ci nangam dana la saafaraal nangam yow nag ñu fexe ba sa xol bi ñu duy ci leeru yàlla ba nga xam ne amin woowa ba neex ba mu lay jural naqar lay doon dana la ko jaral ki du sàcc dund ak ngor ak jom ak fulla ak fayda jumat sëkk donte ci biir ñàkk la te mu xam ne yàllaa ko teg moo ko gënal xéewal wër ko ciy tappale moo ko gënal fuuf moo tax nga dégg aarif ba wax ne bañ a mooy yàlla dem sawara moo ko gënal mooy yàlla ba dugg àjjana loolu mooy sàcc ba tabaxi kër taal ca kilim dugg ca biir mu seet dugguy ñàkk jom a tax waaye boo amoon jom maanaam néegu ñax wi nga dëkk lum tàng ci biti am na looy yëg ci sa biir loo xam ne mooy kilim bi koy neexal parce que ci njub la tàngoor woowu di wéttalee te yàlla sa borom moo la ko nattoo nga nangu ko waaye dafi fexe tappale ba tabax loo xam ne seet na ci biti boo amee jom dana tàng jër ci biir parce que xam nga ne ti dee nga jëm te boo deexee dégg nga li yàlla wax yow ma tub la sarairu bis ba nga xam ne danañ feeñal mbóot ya secret ya moo tax gaa yu baax yi tàmm di jëflanteeg seen borom ci biir saa su nekk ñi ngi fuglu seen borom saa su nekk ñi ngi fexe seen bëggeel ci yàlla yokku loolu nag mooy jeexital ci seen jëf ci biti mënuñoo jëflanteeg jaam lu ñaaw li may faral di wax ne tasawuf mooy nga defaru ba fa defaru yem ba nga xam ne nit bu ko yàlla natta woon safaan mu lebal la ko yow safaan boo koy delloo doo ko am boo ko mbéjee mu ne la bu la neexee dolli parce que gisul ne yaa ko mbéj ki ko mbéj moo ko sañ waaye moom sañu laa mbéj yow cofeel la lay ëmbal ak yërmande ak mbaax ak ku giiw ñii ku leen gën a baax dégg nga ko ci mbaaxaan ak sëñ Tuubaa ñëw këram kalaame ko tubaab bi jaxase ko lu ne mu dugg ci sëñ bi na tekk mu def li muy def wëri arma gisul dara bi muy dellu ay fasam mar mu dellu soit ci sëñ bi di sàkku ci moom ndimbal ngir wëgg ay fasam sëñ bi ne taalibe yi defal leen ko li mu bëgg te xoolal li mu ko lebal lii mooy mbaax waaye bu ne woon am na koo xam danaan ay waay jekku naa sama noonu waay naan toq ndox doo ko fi mos yow gisoo li nga def ci kër gi loolu mooy kuy fayantoo waaye gis nga bi taalibe ñëwee ne sëriñ bi nangam ak nangam sëriñ bi da leen ne mbaaxaan lim fi feeñal mooy lim am man nag lii laa am moo tax ku sàggan ku bon yàq la ku sàggan ku bon yàq la parce que waa ji day bon yàlla ko nattoo mu ñëw jëflante yow mbonam gi te yow mbaaxa la war nga ne ko tey nga xam ne doo ma gën a nangam ak nangam baaxut moom lim am la la won yow fexeel ba li nga am yow won ko nga xool ban a gën bi nga am a gën sëñ Malick Bassine si ci mag ñi sëñ Tuubaa defar la bokk daraan wax ne bul di xul bonu ku bon bul bañ ku bon bone la bul bonante ak ku bon bul di xul bonu ku bon ndax bon la bindoo koo xam ne yàlla ko bindee mbon kay lu mën lu dul mbon mu teg ci ne bul di bonante ak ku bon ndax booy bonante ak ku bon léegi nga bon ni moom wax na dëgg di bul di xul bonu ku bon ndax bon la bindoo bul bañ ku bon bone la ndax bon la man boo bonanteeg moom nag mu ne léegi nga bon ñii ñooy ñi nga xam ne seenug baax ak seenug defaru foo ko nattu weesu na ko Cheikh Moussa Cissé Njàmbe Daaru nettali nañ ay naga ki jur yu mos a dugg toolam gaa yi dàq leen ba génne leen tool yi ñëw di ko nettali sëriñ bi ne leen mënoon ngeen leen cee bàyyi rek biir dong lañ yor bu feesee ñu dem bokk ñoo ki yor saako
dégg nga wax ji mala bu duggee ci tool biir la yor bu feesee rek pare na waaye nit mi yor saako kooku lañ war a dàq tool saako lay yor di dagg di dugal boo ko dàqul mu def ko yoonu tool bu subaa mu yàq mbay mépp nit a doy waar moo tax bëri na kuy xas mala wu mu yeewu fekk ne mala wi du moromam fa yàlla suñu borom subhanahu wa taala yaa ngi ko yeew boo ñëwee fekk ko fa léeg-léeg nga génnee rendi di léeg-léeg nga génnee xar bi rendi dégg nga ñu naan ginaaru dàq jàpp bareetu sax léegi ndax élevage dàq jàpp mooy da ngay dàq jàpp rek rendi sa njaboot noos ci ni la ginaar gi nangulee ci ndigalu boromam yow léegi ndax nangooloo nga noonu sa borom bi la may lii bu la yàlla ne defal doo def te yow gis nga amul ku bëgg lim moom mooy ko la moo tax ñu yóbbu oto yi réparation téléphone yi tax ñu koy yóbbu réparation yëre yi sax dañ koy réparé bu xootee rek nga ne yóbbul ma waa ji réparé parce que da ngaa bëgg mu méngoog yow yaa ko moom te moom gi la sa borom moom moo ko gën a wér fuuf léegi ndax yaa ngi réparé sa bopp yow ngir yàlla sa borom lim soxla ci yow nga di ko def di ko wax ci lu amul benn gàllankoor ak fooy réparé woo te booboo gën a yey yow li nga moom yaa ngi koy réparé ba du la mooy ndax yaa ngi réparé sa bopp ba doo mooy sa borom yow ak a jara def te dañ ciy réparé wu nag nit danañ ko réparé ba mu ne coccu ba li des ci dundam lépp mënatu la may boromam ndax réparation bu baax waaye téléphone buy kalaj rek woote naa amul réseau yóbbul ci réparateur bi gaaw fekk ne yow yaa gën a soxla ku la réparé maa la wax loolu bëri na kuy réparé téléphone am moom moo waroon a gën a dem ñu réparé ko bëri na kuy réparé otoom moom moo waroon a gën a dem ñu réparé ko ba ni oto bi war a mel ba sa xol sedd mu mel noonu ca boromam yàlla boromam bégee léppam yii nag dafay xeeti xalaat yoo xam ne ku sàggan du la dikkal mukk ci àddina doomu aadama ni ko yàlla bindee ci njëlbeenam gis sikk ci moromam moo ko gën a yomb foofu gis sikk boppam te sikk ci sa morom kenn du la ci xisaab sa sikki bopp yi moo lay lëjal boo ëllëgee yor torse di nit sikk gaa yi rek fekk na torse bi da nga ko waroon a bittar ñi ci sa bopp nit say sikk ba mu jag su boobaa boo gisee sikki gaa yi du la lor mais gis nga boo defaruwul meloon ni nga war a mel gis sikk daf lay dooli sikk yow parce que saa boo gisee sikk rek gisaale nga yow sag mbaax gisaale nga sag defaru gisaale nga sag kawe ci waa ji nga xam ne moo sikk tey te loolu ci mbon la bokk waxuma nit waaye mala sax sëñ Tuubaa bind na ci jëwru na fiis ne fa kullu man yanzuru fawqahul kilaab mu ne fal kalbu xayrun minhu duna irtiyaab ku xool xaj ne xaj bii maa ko gën sëñ Tuubaa nee na xaj bee la gën yow li nga jàpp ne moom ngay def ak wax ak jëflante ka mel ba yaakaar ne yaa gën xaj bi yow lan nga ci xaj bi li nga yaakaare ne moom nga ko gënee ci xeeti jëfinam xeetu nekkinam xeetu dundinam ndax moo ko teg boppam kon gëneel gi fu mu tege gàtt xel rek gàtt xam-xam ba nga yaakaar ne kii duma moromam ba ci ñun nit ñi li may jàppee ne maa ko gënee waali ci sama njub ak sama sell ak sama mbaax ak sama nangam gu ma yaakaar ne sama nangam ndax leer na ma ne nii lay mujj leeru la di ndax tamit lii nga yëg ci sa bopp ni yaa ko ci def defoo ko ci de daa am ko ci def ki ko ci def tout le mérite lui revient lépp mooma moo tax góor yàlla yi loo leen kañ ñu jël yëf yi delluwaat ko yàlla xam ne duñ ca dara moo tax alhamdulilah ñuy wax ñeenti xaaj yi sant gi yàlla sant boppam sant gi yàlla sant jaamam jaam bi sant gu muy sant boromam ak jaam yi santante gu ñuy sant seen biir lépp dafay dellu ci lillahi ñeel yàlla sant gi muy sant boppam lépp mooma sant gi muy sant jaamam lépp moom yàlla jaam bi sant gi muy sant boromam lépp yàlla jaam yi li ñuy sant seen biir lépp yàlla la loolee alhamdulilahi waaye ana ñu ko yëg léegi nga dégg ku ne dina xam ne duma moromam moo ne teraanga ji ma ko lebal kii gisul boppam gis na boppam di te dégg nga ne ko suñ borom waxee góor yàlla yi nettali ko ay yoon Sëñ Tuubaa daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp ndax ku gis sa bopp yàlla réer la te ku yàlla réer seytaane womat la te ku seytaane womat mu ne sa fan ba la jëmee lan moo ko jur gis sa bopp boo bañee gis sa bopp ne koy gis yàlla ngay gis
boo nee gis yàlla nag gàtt xel goo xam ne dañuy yaakaar ne dañ laa naawloo nga dem ba asamaan moom fa mu tëj yàlla ci bokkaale gu metti mu yaakaar ne yow fa nga dem fekk fa yàlla yow lii xel nangu na ko yàlla du ñuy dëj ci barab xel nangu ko parce que ñun buur yooyu lañ baaxoo gis buur yooyu lañ baaxoo gis buur yiñ baaxoo gis mooy buur bu toog garde ya toog muy joxe ndigal di tere ay yëf ku dëppook moom mu am fu mu la teg ku wuteeg moom mu jëflanteeg yow da nga yaakaar ne buur bii ngay gis buur boobu la yàlla doon ba am na fu sori foo ko làq tegal ko sées ne ko kaay toog lii dafa jomb ci yàlla te réere yàlla képp moo tax nga jàppee yëf yi nii ba buñ nee gis yàlla nga yaakaar ne ki nga imaginer yàllaal ko kooku la waa ji gis te kooku wax dëgg yàlla amul yàlla jooju amul yàlla moo bind espace bind temps barab boo mën a gis yàllaa ko bind jamono ju mën a doon yàllaa ko bind yàlla nag nan lay bindee barab bind jamono wëlbati ko xajaat ci biir barab nekkaat ci biir jamono ji bind nga war ko faa fekk di bindeef ne yàllaa ngi nii kon moom lim bind mujj na ko peeg te yàlla dara peegu ko moo tax dafa laaj ñu yar la dafa laaj ñu gindi la loolay war a tax nga mën a dégg sa borom sax yàlla bu ne man maay leeru asamaan ak suuf walaaw nuru samaawaati wal ard jàng nga ko wëlbati ko ne la maa la gën a jege sa bu mu xol ñaari yàlla la wala jenn yàlla léegi num la mën a gën a jege sa bu mu xol yi wëlbatiku nekkaat leeru asamaan ak suuf neexut a dégg de gind ko moo li ciy dimbali nettal nañ malaaka boo xam ne daa jóge ci suuf jëm kaw ñu ne ko foo jëm mu ne ci yàlla am ku jóge kaw jëm suuf ñu ne ko foo jëm mu ne ci yàlla am ku jóge ndeyjoor jëm càmmoñ ñu ne ko foo jëm mu ne ci yàlla ki jóge càmmoñ jëm ndeyjoor foo jëm mu ne ci yàlla daa am lu ñu la bëgg a jàngal mbindeef mooy sax ci benn barab képp boo ko fa fekkee ne mi ngi nii boo ko fekkee feneen jommi bàyyi waali fii wëlbati ko dugg fii ci biir kër ñëw xaali fekkaat fa waali damaa jommi de moom kay dinaa dawaat ñëw vérifier xool ba xam waa jaa ngi fi wala déet bu ma koy fekkee delluwaat xool parce que mbindeef mënut loola dafa tënku yàlla suñ borom nag waali mën naa nekk fi jàkkaarloog moom kenn nekk daaru jàkkaarloog moom kenn nekk en jàkkaarloog moom kenn nekk fu ne jàkkaarloog moom doy na sëkk ci li mu wax ne dara umb ko yàlla nee na dara umb ko yàlla nee na mi ngi gis lépp yàlla nee na mi ngi dégg lépp ban mbindeef a ko mën kan ci mbindeef yi moo mën a wax ne Sénégal li ñuy wax lépp mi ngi ci sama nopp bii kon nga am problème de Sénégal li ñuy def lépp mi ngi ci sama bët yii loolu kudul yàlla suñ borom attanu ko manu ko léegi nag ki mel nii ndax yeewu wut a ragal ki mel nii ndax yeewu wut a wekk ndax yeewu la gëstu parce que loo koy gën di xam sa cofeel ci moom di dolleeku loo koy gën di umpale di ko gën a ñime gi mooy jur mu ne la bàyyi doo bàyyi mu ne la defal doo def ndax réere yàlla rek waaye kàttanam xoolal rek lim def moom suñ borom ki tàllal asamaan sële tàllal suuf sii taal jant bi duy géej gi ba mu fees dell ak ndox sàkk mbooleem bindee fii nga xam ne tasawuf dañ lay wax ne xayrullahi fa huwa sunuhu lépp lu dul yàlla jëfu yàlla mais ki intelligence bii ak mat gi ak yéeme gi li yàlla suñ borom rek ko jago te xoolal sa bopp rek balil insaan ala nafsi basira nit ku ko gën a yéeme daanaka doo ko gis ci mbindeef yi kenn mayu la seen du courant moo lay doxal te naay faral di wax ne ruugu génn ci yaram moo gën a garaaw courant bu coupé ci kër télé bi day tàkk frigo bi riir machine à laver bi fële lampe yi tàkk nga xëy mu ne kamaj lépp ne pat waaye ndax ñun dañ ciy bokkaale courant dana coupé ci kër ba ñun fiñ toog ñun mënutuñ faa jóg te courant ñuy doxal de courant boo xam ne bii ci lañ ko bindee moom mooy tax tànk di jóg moo tax loxo di jóg moo tax nangam di yëngatu courant boobu mooy courant pire léeg-léeg mu maas la di am na lu tax am na contact bu am doomu aadama li koy doxal di ko yëngal may ko chaîne làq ci biiram xel moo xam ne
yéeme gi foo ko natt weesu na man damay faral di wax nit ñi daal dañoo am fit rek waaye kenn ku ci nekk war nga gaa yor sa ruq mën a kan léeg-léeg nga ñëw rek toog téye sa kurus bàkk sa borom wëlbati ko di seetantal man maay kan yàlla sama borom lum ma defal yàlla sama borom ni ma taw féexalee nga di ko seetantal na di ko xool ak rawatina jamono jii nga xam ne information day tasaaroo TikTok bi léeg-léeg nga gis kuy dundee noo xam ne da nga naan buñ la ne woon kaay doon kii xalaatoo ko ma nga ñu branché fil fu ne léeg nga gis koo xam ne vidéo bi muy def moom docteur yi wax nañ ko ne doo yeewu gis naa ko ci mi ngi lëng njabootam di tàggatoo ak ñoom parce que leer na ko ne àgg na ci jàngoro foo xam ne du fekkee suba lii ñu ngi koy gis te jamono bi nga koy seetaan fekk na jàll na moom jamono bi nga koy seetaan fekk na jàll na ci beneen barab boo xam ne dala faa jiitu rek waaye yow ca nga jëm mais du tee jéemoo dara ci gën a ragal yàlla jéemoo dara ci gën a baax jéemoo dara ci gën a xam yàlla gën a sell gën a defaru biir ak biti su ko defee foofee nga xam ne yàgg nga jëm fa nga waajal ko waaye yaa ngi lijjanti waat connexion ba jàll ca kooka doo ci jàng dara te fekk ne information yi lay dikkal dafa waroon a am lu muy tabax ci yow mais dañuy sàggan ba daanaka information yu ñuy tuur lëndëm di ñuy tuur mbalit ci la ñuy gën di xëy di ci gën di gontu su ko defee suñu sori yàlla di dolleeku suñu jege yàlla nag di gàllankooru fekk ne wa fi kulli shay'in ayatun tadlu ala anawul waaxid mbir mu mën a doon kawteef mi ngi ci boo xam ne daf lay tegtale ne yàlla kenn la te day gën di tasaaroo nag ci kanam tuuti internet dana jàppandal lool ba fa gën a sori maa ngi koy waxtaanee bu yàggul ku xef ku ne jot booy delloo yàlla jamono moo la koy xañ da la koy xañ de nañ xool ñun bi ñuy nekk xale ñaata xarit lañ amoon danga koy wàññi di kan ak kan ngay jëflanteel muy wax ngay dégg yow ngay wax muy dégg ñu néew lay doon samay waajur lenn ci samay mbokk yenn ci samay xarit yi ma bokkal koñ jeex na téléphone amul ngay dem ba ci yàgg nag mu dugal réseaux sociaux kii ne 1000 ami kii ne nangam ami kii ne nangam ami diggante bi am ngay liggéey am nga borom kër bi am ay mbokk yow it nga am soxna si am ay mbokk say xamee dooleeku nga xam ne fukk nga xam ne wala ñaar fukk tey mën ngaa xam junniy nit répertoire boo ci seen néew na mu am lu ëppul juróomi téeméeri nit te ku la bëgg a jot la ku bëgg a wax ak yow boo amul jot sax mu sànnel la ko fa te faa nga jox ko yitte di tontu xibaar dugal say isati gaa yi tontu ngay jëflanteeg nit ñi ana yàgg yàlla wallaay lu sew laa lay wax da ngay nekk ci mbindeef yi te jamono moo lay njatt ba mënoo ñàkk nekk ci mbindeef yi ba lenn looy dese looy jox sa borom daanaka doo ko am jamono moo la ko dul bàyyee moo tax ñu bëri ci ñun ku ci ñàkk connexion feebar parce que da ngaa tàmm di jëflanteeg nit ñi tàmm di leen am fooy air boo xam ne yaa ngi fay dund ak ñoom te mu neex lool nag méngoog bakkat yàlla nag ca wéetaay yàlla ca ruq yàlla ca sijaada ba la foofu ngay jëlee lu diis gann lu fees dell ba nga xam ne jëflante bi ngay jëflanteeg mbindee fi nag moo xam TikTok balaak moo xam Facebook la moo xam WhatsApp la moo xam lu mu mën a doon day saf ak yàlla parce que da ngaa fees dell ak moom du la yàqal dara yombul de waaye ku sàggan da lay jëlal sa jot yëpp ba julleeg ñoom woor ak ñoom jàng alxuraan ak jàngi xasida ak bëri na ñoo xam ne sama benn mbokk ñawkat la nee na moom ba mu gëjee durus kenn xamul kañ la léegi moom xasida yi daanaka ab kele la ko def rek teg muy jàng muy dégg waaye jotu durus moom amatu ko fa lu jamono toll vidéo yu gudd nit ñi seetaana duñ ko xanaa mu ñor leen te saa su nekk nit ñi dañuy gën di xarañ ci capter sa attention fa la jamono toll ku mënta capter attention nit ñi bul yaakaar mukk ne di nga réussir ci TikTok wala naa nga influenceur yi ngay dégg dañuy xarañ ci capter sa attention dem nañ ko ba boo seetloo vidéo yi xool nañu koy defaree dañuy xëy na la tell mbir soo koy tàmbali vidéo léegi looy xaar mbir mi moo tax nga dégg publicité dañ naan la tàyyi dara mooy avant première def ko 1 minute vidéo bi nag nekk 52 minutes gis nga 1 minute boobu moo lay seetaan loo 52 yi parce que 1 minute bi def nañ ci loo xam ne suscité na ci yow dañ kumpa te bëgg ngaa fexe ba kumpa gi jeex nga dem seetaani 52 yi te wàññeeku na ci sa dund li ci TikTok bi yëpp ak li ci YouTube bi yëpp fu ñu koy seetaanee mënul nekk te saa
saa su nekk ne gis nga épisode lay doon te yow lan moo la fi indi woon lan moo ñu fi indi woon ndax dañoo ñëw ngir seetaani vidéo doon ci dund bi la bokk kenn mënu ci dara waaye bàyyil xel dama naan bàyyil xel li la fi indi woon aji da daan wax lu am solo maanaam daara ji lum xumb luñ waayoo nañ bàyyi xel ne li ñu indi woon ci sëriñ bi mooy réere yàlla ak sàkku yàlla am ngërëmam moo ñu fi indi woon waaye ku sàggan mën ngaa dem ba xaritoo yeeg ànd yeeg neexaay beeg nangam moo lay fab bi ci liy pas-pasu ànd beeg sëriñ bi fii lu ñu fi indi tey laylatul xadri moo ñu fi indi dundal ko màggal ko te jëm yàlla kese tax waayoo gi ñuy waayoo mën nañoo tax a dem fële bàyyi fi laylatul xadri waxtaan suñu biir bu doon loolu kese la tey ngeen a daje ca kër ga wala daje feneen mais biñ dajee fii ak lu mu xumb ñu jëflante ak mbokk taalibe ak nammante ak nangam bàyyil xel pas-pas bi fexe ba xaritoo gi du la ko xañ mukk ci àddina loolu mooy nit ku way gis nga ki dem ci àll bi ngir rëbb ndax dana fàtte ne daa rëbb si dana fa nekk naan garab gi rafet na garab gi de tubaarkàlla garab gi naan gis nga bu toppee garab yu rafet yooyu boo xefee du yóbbaale dara kër waaye nag mën naa apprécier garab mën naa fa xasalu mën naa am leneen lu ko fa gaar ndax Allah ko laaj waaye nag loolu yëpp na ko dalee ci biir pas-pasu lii moom fi indi te dinaa ko fi jëlee loolooy ku way dinaa saafonte dinaa nangam na waaye gis nga pas-pas bi ma fi indi du ma ko fàtte mukk ci àddina moo xam daaru la moo xam fuñuñ la ñooñoor moo xam fu mu mën a doon daara ji woote na am na pas-pas bu tax mu woote loolu nag fexeel ba booy dellu si na fekk nga matal waaye boo toppee xaritoo ya waxtaan ya téléphone bi internet bi nangam boo xefee pas-pas lu ci bëri mën naa yàqu te moo ne mën naa saañu te ànd ak yii ci biir képp nga koy saañee daal di dox dem moo tax may faral di wax ne nañ bàyyi xel baatin mooy jëflanteeg yàlla ci biir fa laay nettalee ñaari saxaaba mooy ki dem tiim ab yéeféer war koo rey mu tifli ko ci xar kanam mu ba ko fa xanaa yéeféer boo xam ne dafa ñëw ngir màbb lislaam ngeen daje ci toolu xare bu la tuflee ci xar kanam xanaa neex a rey koo war a rey kay mu far tufli la xanaa rey ga daa war a gën a yomb waaye xam na ne bi mu ko tuflee xolam tàng na jër neexu ko ba yëg na ne bu ko reyee reyatu ko ngir diine reyatu ko ngir yàlla waaye da koo rey ngir faj meram te lii jàpp na ne moom sellul xoola kii kan lay jëflanteel boromam lay jëflanteel ci biir te fa la yàlla nekk noonu nga koy gisee ci ki dee ci toolu xare yoon saa sam wax ne ma nga sawara parce que daa xare yi ñu gaañ ko gaañ yu méttee moo xalaat ne bu delloo kër ga xëy na njariñam dootul bari mu doggali boppam kooku xaruwut ku koy xam ku dul borom baatin bu ñibbisee lu ñuy wax diw de des na ca xare ba shahid na fekk na yàq na shahid ga bu yàgg la na ko yàq mooy moo jekkali boppam te dara ragal bëti nit ñi rek danañ ma xoolee nangam te noo leen ñu lay xoolee ci toolu xare nga ko jëlee ndam la yokkute la mandarga bu rëy la waaye boo jiitalee nit ñi fàtte yàlla rek mu xajamal sa liggéey Cheikh Moussa Cissé sang bi nettali nañu ko jël na ay junni def ci poosam am góor goo xam ne ku ko daan dingat la ñëw siyaare si ko bi mu ko siyaaree Cheikh Moussa bi mu demee ba ñuy tàggoo mu bëgg ko jox ñaar téeméer Cheikh Moussa bu nee nii rek muy junni mu génnee muy junni mu dem ba xam ne poos bi junni rek a ci nekk mu jël junni bi jox ko ne ko joxuma la ko nag yàlla la ko jox ko ku muy jëflanteel boromam parce que dafay bañ góor gi yóbbaale loo xam ne dana xalaat ne Cheikh Moussa di junni bi ma jox te Cheikh Moussa yàlla xam na ne pas-pasu joxeem ñaar téeméer a ca ne yàllaa deful ci poos bi ñaar téeméer ndax su ko fa fekkoon ñaar téeméer lay yóbbu ay junni la fa yàlla def mu jël junni bi jox ko wëlbati ko ne ko joxuma la parce que loolu du pas-pasam yàlla la ko jox gis nga lii mooy muraqaba ci maqaama yi gën a kawe ci tasawuf la bokk muraqaba mooy ngay fuuglu sa borom fuuglu ni ñu koy faral di misaalee mooy ñu ñëw ba ci benn miir ne la miir bii de gis nga bën bii nekk ci kanam tuuti am na pitax boo xam ne dina fi génnee te pitax bi fiy génnee fexeel ba bu mu la raw bu la rawee sa àdduna fa lay jaaree yàqu nga mujj ci tawat di sonn di jóg ko daanu ba keroog ngay ñàkk sa bakkan waaye pitax bi buy génn
bés bu ko sa bët yi gisee fa ngay jaaree tekki ba faw saayir baatin dootoo ñàkk dara dund ci tawféex joo xam ne sa borom gërëm sa lépp. léegi bën boobu noo koy xoolee di nga ko xool goo xam ne moom ku la bëgg a déconcentré sax nga ne ko sëriñ bi yaa ngi yàq sama àdduna waaw dimbali ma tuuti damaa jàpp moom koy mayoo ma gis pitax bi ba pare rek waaw kenn du la gis nga nii nga war a def sa diggante ak sa borom nii nga ko war a fuugloo ci sa toogaay ci sa nekkin ci sa waxin ci sa dundin ci sa pas-pas ci sa yëngu ci sa dem ak ci sa dikk ak ci sa lépp ndax fu yàlla maanoo ci say mbir ba ne la nu la neex defee ko amut. dégg nga Cheikh Tidiane Sérif ne tasawuf mooy jaamu yàlla xeesu yardaa laa xeesu tardaa maanaam da ngay jaamu yàlla ni ko yàlla gërëmee déet ni nga ko gërëmee yow ni yàlla gërëmee rek loolu ngay fuglu saa su nekk moo damay faral di misaal ne dund bi dafay mujj mel ni julli góor yàlla piir dundam dafay mujj mel ni julli gis nga waxtu julli li ngay def ci julli yépp mënoon ngaa def leneen waa ji kàbbar bu ko neexoon du kàbbare ni mu war a kàbbare mën nga ko di waaye da nga koo sañut kàbbar li ñu wax mooy yëkkati sa ñaari loxo nii bu la neexoon def balancer les bras mën nga ko di waaye ñimewu ko doo ko def Faatiha bi ngay jàng gis nga làmmiñ li moo wax bari na mën ngaa saaga mi ngi ci xel yi xalaat ngaa saaga ci julli xalaat nga ko mën nga koo xalaat boo ko xalaatee ndax di nga ko def xalaatoo ko waaye dafa am koy déglu ki ngay déglu moo naan la boo tollee ci julli bi fii lii nga war a wax boo jàngee Faatiha ba noppi teg ci aw saar dafay nekk ci alquran aaya wala ñaari aaya wala saar alquran ngay dem jukki indi loo mokkal xasida Sëñ Tuubaa yi soxlawuñ ko fa ñi ma ko jàng sax alquran ngay indi kan nga déglu mooy ki nga war a déglu ba mu ne la lii nga war a def soo paree rukkoo kii rukkoo kay bu ko neexoon supp jaleñ waaye xalaatoo ko liñ la digal ngay def noonu nga koy toppee ba keroog ñu lay ne sëlmalal ngay soog a sëlmal bu defaru amee nag sa dund yépp nii lay mel am na koy déglu ki ngay déglu mooy ci ki nga jeex tàkk te mooy sa borom moom ngay déglu ci lépp lu mën a doon lum la digal nga def lu ma tere nga bàyyi Sëñ Tuubaa gis nga bi muy dem géej ndigal li mi ngi ko jotee ci gannaaw bu mu jógee ci jàkka ji doon dellu si ci kër gi waaye bu ñëwee ba ci bunt bi ci la ndigalal wuy ji tubaab bi cëpp ci moom Sëñ Tuubaa duggaatul ci biir kër gi ba léegi bagage bu mu yóbbaale foofu mu taxoon fa la ko fekk si ngir lan jëfee ndigalal boromam nii la ñuy dundee te duñ ko rëccu mukk ci àddina ndax méngoog yàlla yemul ak dara moo gën fuuf méngoog sa bakkan boo sàgganee nag ci méngoog sa bakkan ngay dox bala sëñ Malick Bassine si waxoon rek nee na bakkan moom booy def lu mu la laaj nga jox ko day bëgg di sant rek nga di ko jox rek waaye bis lay toog nag ne la sawaay gis nga lañ nekkoon nag mënta wéy tey moom dee rek boobu deewu jot gorewut naay faral di wax ne bànneex boo xam ne danga koy bokk ak keneen ku dul yàlla wuur ndax fi yàlla jaar ak yow kenn du ko ñaareel waaye di bëgg yàlla lay bëgg loolooy li am solo mooy dëppook moom ci ndigalam won ginnaaw ay tereem su ko defee nag bunt bi ngay génnee ci lépp lu yàlla gërëmul tàbbi ci lépp loo xam ne sa borom gërëm na ko ba lu mu gërëmul dootoo ko mën loolu mooy dëggi laylatul xadr tàbbi nga ci leer goo xam ne lëndëm dootul dikkaat génn nga ci lëndëm goo xam ne dootul dikkaat tàbbi ci leer li mooy laylatul xadr te kenn du ko laal te mosoo weeru koor boo ko laalee nag fu génn weeru saayir bi ñu naan weeru koor laylatul xadr ma nga ca biir bisa ngi ñëw dana la dikkal bu la dikkalee tam wér rek nga tàqali ko lëndëm tàbbi ci leer moo tax yàlla ne demal xam li ji ko gannaaw bu mu amee ñu ko xamal yaa kooko ba nga yëg ne tàbbi na te naay faral di wax bëri nañu mën a jàngee ci koor yu bari saa buñ dogoo rek naa koy faral di tooñee sama gaa yi fële nee yàlla de kum sonal noppal la yàlla kum sonal rek mu ngi lay noppal si boo dangi woor xiif mooy la kay ndog gannaaw boo dogee sa koor boo wooree ba weer wi jeex mooy la kaay korite buñ demee màkk sonn fitnawu buñ paree mu ne kaay leen tabaski kii def lii xam nga ne sa dund lum kuruj muñ ko te rafetal ko rek waaye ci teral la jëm waaye boo ko fa bàyyee topp bakkat
bakkan moom dala koy jox muy neex dala koy jox muy neex wala ci toroxal la jëm amul ma dem te ñëw neex torox rek bii nag sonn metti tedd ba faw nit ki nag mooy tànn gannaaw nag daf ñoo nattoo bëgg lu yomb nit bu taxawee boo koy tegal siège muy toog booy indi matelas muy tëdd li ëpp ci nit ñi nii lañ mel maanaam lu yomb daf leen a xaw a gënal lu yombut nag te lu yombut ci la teraanga ne foog ay guddi sikarturu yàlla sa borom di la nattu ngay muñ Cheikh Moussa xoola jaar-jaaro nattu yu ne dikkal na ko demal ci sëñ Tuubaa nattu yu ne dikkal na ko demal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nattu yu ne dikkal na ko ñun nag ñu bëgg lañ amoon ñoom ñu am ko wala lañ am sax ñu seetuñu ci ñu ne ñun duñ sonn àdduna lu la fi gaar rek nga bëgg a caalit xel nangu na ko kërug coono la kërug fitna la kërug ay nattu yu lay dikkal la te bàyyi kowul ci kenn ku dul sa borom muñ bi nga koy muñ te mu dëggu ci yow daanaka moo lay yéege sa diggante ak sa borom loo xam da nga naan yaa lay te mu bañoon am waaye gannaaw àjjana lañ jóge fa lañ dëkkoon te àjjana ku ne xam dara manqué wu fa buñ ñëwee ci kaw suuf nag fitna ji buñ xefee rek duñ ko àttan moo tax gis nga ko yu rafet yeeg yu neex yeeg yu nangam yi mën naa jaral nit lu ne baat bi moom mooy lépp liñ fi wax lépp ci defaru ak mbaax ak yiw mën nañ ne lépp mi ngi laxasu ci sirru laa ilaha illallah géej la boo xam ne kuñ ci suuf taq-taq bu mu fekkee ak yow taqale la ak moom boo dagga dégg suñ borom ne julli day fekk lu ñaaw luñ sip waaye tudd yàlla ko gën a màgg gannaaw moo ko gën a màgg nag kon lim man da koy man ba man lu manul moo tax boo bëggee defaru piir fa lay jaare fa la ñuy waxee sax ne sëriñ su matee sëriñ du yem ca digle lu baax tere lu bon waaye da lay jox jumtukaay ak ngànnaay yu lay dimbali ba nga mën a taxaw ci lu baax won ginnaaw loo xam ne baaxut waaye bëri na kuy def lu baaxut xam na ko waaye mënu koo bàyyi am na koo xam ne mi ngi ci lu mu jàpp ne baax na waaye la koy yàq ma nga ca biir te yëgu ko sëriñ su matee sëriñ nag yii yëpp dala ci yee moo tax kilifa am solo lool ci yoonu yàlla nit dafa yor ay ruq yoo xam ne moom mi ko yor sax du ci xam dara ni mel ci jëmmam ruugee raw sa xolo lay sonal sa loxo lay sonal sa bëta lay sonal wala sa nangam moo lay sonal ba nga seeti sa morom ni yow nit la ni yow waaye am na foo xam du fa sa morom moo tax nga akki ko di daa am fu mu la rawee bi ngay jàng maçon wala ngay jàng menuisier wala ngay jàng nangam moom mi ngi jàng tànk bu tànk feebaree nan la koy faje bu bopp feebaree nan la koy faje kon yow bu sa tànk feebaree foo jëm ci moom niki noonu moom bés bu soxlaa li nga xam muy menuisier fan la koy commandé moo koy defaral bopp moo tax waa ji bi mu ne ko maa la man rek mu ne ko ci gan wet maa la man mu ne ko ci gan wet waa maana gi nii am na wet goo xam maa ko fa man waaye bu ma paanlee moom moo ma ci man fuuf faaw ma seetu nii la yàlla bindee àddina Cheikh Moussa Touré day wax ne ku beru manqué parce que boo beroo yaa ngi faak la nga xam ak la nga man boo soxlaa loo xam ne newut ci yow nag di nga dellu si de fa lay waxee ne mën nañoo man lépp mën nañoo xam lépp mën nañoo am lépp nekkul day daje ci kenn waaye kii day xam lii kii xam lii kii xam lii kii xam lii ñoom ñi bokk liñ xam nag ak liñ xamul buñ nekkee benn kenn ñàkkatu la xam dara kenn ñàkkatu la man dara kenn ñàkkatu la am dara ndax loo amul sa moroom la koy amal mooy tax ñu mel ni benn jëm luñ yëkkati bu yëkkati ko wut nañ xoolaat suñ bopp waaye li koy yëkkatee gi fi na doole ji di benn rek ñaan yenu ko te xëddeen dañuy yëgoo buñ yëgoowee rek mu jóg amul ma dem te ñëw kon nag yàlla nañ yàlla baaxalal boppam defar ñu biir ak biti bañ mel nim gërëmee parce que jàpp nañ ne lu gën a tawfeex lool ci kaw suuf amut loo sànni mën naa sànneeku ba mu des sa diggante ak sa borom bàyyi yàlla doo ko dégg mukk bu la bàyyee nga xam yaakaaruma ne dinga dese dara kon dafa yor sa lépp di ko doxal bu jàppandal lim la laaj lu tuuti la mooy sa pas-pas ak yitte delloo ko rek rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat man dama koy faral di seetantal nit léeg-léeg boo seetloo daa mel ni yéene rek nga am
li ci des lépp malaaka yi la koy defal ndéem xàmmee nga leen da ngay yéene rek malaaka yi jëfee mooy kun fa yekkoon ki boo yéenee rek ñu jëfee boo yéenewul nag duñ jëfe kon fexeel ba sellal yéene gi war a benn waaye di laaj naan waa ji dafa julli ba noppi te yéenewul julli ba noppi te yéenewul xel nangu na ko muy julli te yéenewu waaye li mu bëgg a wax mooy maanaam sàkkalu ko barab bu mu ko defee nga xam da ngay ñëw taxaw teewlu ne maa ngi yéenee julli jaru ko ba nga jàppoo ba ngay waaj sax yéene ji jóg na bu yàgg nga ñëw lal sijaada yéene ji moo tax nga lal sijaada bi di moo tax dañ ne dafa bokk ci li nga xam ne ci biir julli gi xol a koy def mu yéene li ci des lépp nag boo seetloo dañ la koy defal rek fa Abdul Xaadir Jilaani taxawoon ba ne li man nil mulk al yawma tey kana am nguur ndax dafa dem ba gis ne nekkate deful dara dañ koy defal rek moom yéene rek la am damaa bëgg a ñëw ci leeratul xadri bi yàllaay gëdd tànk yi xel mi setantal fan lay jaar lijjanti ko ba indi la fi boo bëggee dellu gis nga gaa yi yanuwaat la ñoog yow ba ca kër ga ñoog yow ba taalal la làmp bi nga lijjanti liggéey lijjanti sangoog jàppoog julleeg defar lal bi tëdd dallu boo jógatee joxeti ndigal ay ndigal rek ngay joxe ndigal yooyu nag fexeel ba ki koy joxe ñu defar ko ba mu jub ndigal yi jub waaye gis nga bu yàqoo ndigal yu jubati rek demal sàcceeg lijjanti li pexeeg fexeel nangam yooyu dong moo cay juddoo su ko defee malaaka itam xàmmewuñ weex naam ñuul na loo leen defloo ñu def ko parce que ci sa responsabilité lay dellu moom ñoom li ñu leen sant mooy nañ nangu rek noonu la amee ñoo xam ne xamuñ la xàmmewuñ la séquñoo ak yow dara ñooñu direct lañ branché wu ci yàlla moom ngay dégg ci al aaluuna minal malaaikati ñooñu su jootaluñu aadama te ko xool sa bopp gis ko am na malaaka yoo xam ne dañ leen a sant ñu su jootal aadama am malaaka yoo xam ne xamuñu aadama xàmmewuñu iblis ñooñu dañoo nuut ci géejug jaamu seen borom te ñu ngi ci yow soriwuñ di am na ñoo xam ne dégluwuñ la deret ji ni muy dawee suñu biir yaram yi luñ ci mën xol bi ni muy tëf-tëfee luñ ci mën nee ko taxawal ba xam dana taxaw nee ko gën a la gaaw ba xam dana gën a gaaw dara nga ci mënul ñooñu xàmmewuñ la de yàlla li ñuy déglu bu leen nee taxawal nga xam ne leen yàlla taxawloo rek nga bëgg leen a doxloo nga xool du sotti waaye ñi la yàlla dénk nag bu ëllëgee ci la lay xisaabe nga mën leen a defloo mën leen a bàyyiloo moo tax ñu ne la demal defari ki leen di defloo ko bàyyiloo mooy xol bi moom ngay dénk cheikhul murabbi mu tàggatal la ko laabal la ko ba luñ digal ci cër yi mu jub dëppoog li sa borom gërëm lii la ñu Cheikh Moussa defal yàlla ñu ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.